sunu borom nee na wal asr maa ngi giñ ci jamono. yàlla nag ci lu ko neex lay giñ ndaxte moo bind lépp moo moom lépp, waaye nit ki jullit bi daganul muy giñ ci keneen ku dul yàlla. kon sooy giñ da ngay giñ ci yàlla wala nga noppi. mu ne inna ci lu wér xarfu nasb wa tawkiid, mu ne ci lu wér al insaana nit la fii xusrin mi ngi ci perte, mi ngi ci alkane. kon ñun ñëpp dugg nañ, ñun ñëpp ñi ngi ci perte, ñi ngi ci alkane. waaye nag yàlla yemul foofu, mu ne illaa ba mu des alladina ñi nga xam ne amanu dañoo gëm yàlla gëm bu wér, matal ponki ngëm te mooy gëm yàlla, gëm ay malaakam, gëm ay yonentam, gëm ay téereem, gëm bés bu mujj, gëm ndogal bu neex ak bu nakkari. mu ne ba mu des ñi nga xam ne dañoo gëm wa amilu solihaati ñuy jëf ay jëf yu baax, jëf farataak naafila. mu ne wa tawaasaw bil xaq ñuy dénkante dëgg, mooy ci dëgg, mooy ci jaamu yàlla, mooy ci lépp li nga xam ne mooy lu baax, topp yàlla ak bàyyi lépp li nga xam ne yàlla da koo tere, ak muñ lépp li nga xam ne moo wàcc seen kaw. mu ne wa tawaasaw bil xaq ñuy dénkante dëgg, jaamu yàlla ak bàyyi mooy yàlla. mu ne wa tawaasaw bi sabri ñuy dénkante muñ ca loolu, muñ ci jaamu yàlla, muñ ci bàyyi li nga xam ne moom la yàlla tere, muñ tamit ci balaa ak fitna yi nga xam ne ak nattu yi nga xam ne mooy wàcc sa kaw. kon nag ñeenti yii nii ku ko matal bokkoo ci ñu alku ñi, bokkoo ci ñu perte ñi. mais nag ku ko matalul nag xamal ne yaa ngi bokk ci ñu perte. kon nañ ci bàyyi xel bu baax. moo tax imaam Ash-Shafi'i naan su nekkoon yàlla saar bi kese la wàccee dina ko doy ci jaamam yi lay. kon nag saar bi daan roog ëmb na lépp. kon ñu tënk ko, résumé ko, mooy ñun doomu aadama yi ñun ñëpp ñu ngi ci perte. ñu pertul daal mooy ñi nga xam ne dañoo dajale ñeenti melokaan yi, mooy dañuy gëm yàlla, di jëf ay jëf yu baax, di dénkante dëgg ak muñ. lii daal soo ko matalee bokkoo ci ñu perte ñi, bokkoo ci ñu alku ñi. yàlla na yàlla may ñu dégg topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.